mu jum nag mat yan di yéeg a ka wàcc ba yëg ci benn montagne dawal bëtam rek daal di gis mbooloo mu bari ci suufu montagne bi ñuy root mun a barak wàcc ba tiim teen bi jaaxaan nii ci benn garab di noppalaku di leen seetaan mu gis ñaari jigéen imra atayaani ñaari jigéen yoo xam ne tazuudaani dañuy beru fële mu bàyyi ba gaay root ba pare mu ñëw si ñaari jigéen ñi nuyu leen ñu fay ko mu leen maa xat ba kuma lu tax ñëppay rootu leen ngeen toog beru lu xew ñu nekk laa nasqi xataa yusdira riaa u mu ne leen lu waral loolu ñu ne abuna seyxun kabir si te maa ngi bugg a dugg fu sori waay waaw lu tax ñëppay rootu leen xanaa néew doole amuñu droit pour root wala ñu nàndal sunu ñaari gëléem yële wala ñaari xar yële lu dul mbooloo mi pare nañ ci teen bi gaa yi nag ba ñu paree ci teen bi dañuy yëkkate benn xeer wu rëy ubbee ko teen bi mu ne leen looloo tax xanaa amu leen càmmañ ñu ne déedéet seen papa anumu ñu ne aboo naa sunu baay mu nga ca kër ga de waaye seyxun kabir kilifa la waaye mag la seyxun mooy kilifa kabirun dafa am at yu bat moo tax mënu la ñëw mu ne leen kaa leen dem ñu ñëw ci teen bi mu daal di téye loxo benn loxo bi ak xeer bi yëkkati ka teg ko fële yemu ca nag mu rootal leen xale ya root sangu naan jiital seeni gàtt jëm kër ga teel a agsi ñu nga fekk góor gu Suaybul mu nga tëdd nii boobu bët yaa ngi muuru góor gi ne kookal la ñu nekk ñun la yéen teen ngeen a ñëw tey de papa dafa am lu ñu dab de lu leen dab dañ fa fekk benn góor goo xam ne dafa njool ba ca kaw xorow gaaga daani ci ginnaawam mu rastaka moom daal yaakaar naa kooku agresseur la anamu ñu ngi ko fa bàyyi góor gi ne dem leen ooyi ka fekk ba mu defee loola suma tawalaa dafa dem ila zilli ca taatu garab ga tëdd wax ak boromam nekk rabbi li ma ansalta ilayya min xayrin faxiirun maa ngi ci sóoratu xasas yàlla am na repas ba ma daan jox heure bii heure añ te néew naa doole te wéet naa fi te soxna laa lekk naka la wax loolu rek ñaari jigéen ñi kenn ñëw ci ñoom ñaar ala istihya xale baa ngay ñëw waaye mu nga ànd ak kers naka la ñëw ba gis Muusa tëdd rek mu wan ko ginnaaw nekk góor gi mu nekk inna abiya sama baay yad'uuka nee na naa la jël si bul wax ne yad'uuka mu ngi lay woo da ngay juum yad'uuka nee na naa la jël si Muusa daal di jóg toog nekk lu ko waral mu nekk li yajziyaka ngir mu fay la ajara ma saqayta lanaa coono bi nga daj ci ñun ba nàndal ñu mu nekk aca nañ dem Moussa daal di jóg jël saagam xale bu jigéen bi jiitu ko rek Moussa ne ko taxawal féete ma ginnaaw moo féete la ci kanam lu ko waral téere yi ne booba xale bu jigéen bi li mu sol dafa gàtt léeg-léeg ngelaw li ëpp tànk yi Moussa bañ a teg bëtam bi ci awra ndaw soosu mu nekk féete ma ginnaaw moo féete la kanam mais nga jël ay xeer suñu demee ci ñaari yoon nga sànni fi nga sànni ma jaar foofu xam ne foofa yoon wi mu ngoog ñu ngay dem nag ba nga xamee ne Moussa agsi na fekk Suayb boo ngi toog ñu nuyoo waxtaan mu nekk maa xat buka foo jóge ak lu xew wa xassa alayhi xasassa mu nettali Suayb histoire bi nu mu demee yëpp Suayb xam nga lu mu ko wax na jawta mucc nga minal xawmi zalimina ci constitution état bële mooy su la jàppoon rey la mucc nga ci parce que fii sama état la Moussa toog fa nag ni ngeen ko jànge ba am fa fukki at góor gi naka
dama la bëgg a jox gàtt yi nga sàmm ka ndax xale yi amuñu càmmeñ bu ko defee chaque mois ma fay la walla nga continuer liggéey fii ak fukki at bu àggee li ma lay fayee mooy xar mu fi am doom bu jigéen walla bu góor ma fayee la ko Moussa nagu Moussa naka ay yumal la jëlee ni ñaari dat yi nga wax mooy fukki at yi walla fukk ak ñaar yi boo xam ne xadaytu falaa yem falaa utwaana alayya bul ma ko jàppe Suaybu naka kon nag allahu wakiilun nañu def yàlla suñu seede ñu daal di dóor tampon Moussa dem nag sàmmi bu ngoonee mu jox si waaye lu jëkk mu nekk dama sàmmi daf ko ne dugal ca pantara bële tànn fa benn yet woo sàmmi Moussa ñëw ba ci buntu pantara bi ubbi rek benn yet naaw tegu ci loxo bi. alors homie abonneel ci chaîne bi bu fekkee abonné go aimé vidéo bi bàyyi benn commentaire ci suuf bu loolu yëpp jàllee nag ngeen di partager vidéo yi parce que partage bi mooy yaatal kër gi.